ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ni ñu ko baaxi woon a def ak yéen di leen andil lenn ci xisay yonante yi ngir di am yéene yi mbokkum jullit mu ne mën cee jariñu rawatina ñi mënta yër làkku arab ak képp ku ko mën a yër te sab yër te sag jot mayu la yër gi ñu andi xisa yi ngir bëgg nit ñi mën cee jariñu ñi ngi tàmbee woon ci xisatu yusuf alayhi salaam teg ci xisatu suleymaan ibn daawud teg ci xisatu ayub tey jii nu am yéene yi indi leen xisatu muusa alayhi salaatu wasalaam sunu boroom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ni waskuru fil kitaabi muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya muy muusa ibnu imran ibnu yashur ibnu qaahis ibnu laaw bun yaqub alayhi salaam boroom xam-xam yi wax nañu ni yaqub bi muy am laaw boobu mi ngi am juróom-ñett fukki at ak juróom-ñeent laaw moom mi nag moo denc naabita bintu Ma'wa bintu Yasjub am ci ku ñuy wax xarsoon moom yi am ci ku ñuy wax xarsoon ak marda ak xaaxis moom yi nag ginnaaw bu mu amee ñeent fukki at ak juróom benn la denc faahi bintu mubin bun tanwil ibnu Ilyas am ci ku ñuy wax yashur bun qaahis yashur moom yi denc ku ñuy wax sumayt bintu yataadim bun zakariya bun bishaan bun ibrahim am ci imran booba am na juróom benn fukki at wax nañu yashur amoon na téeméer at ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci jamono boobu Himraan bun Yashur moomi bun Najib denc doomi Shamawil bun Baskiya bun Bashaan bun Ibrahim am ci Haaruna ak Muusa woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar ibnu Isxaaq wax na ni Najib la tudd am ñu ne Naajiya la tudd am ñu ne Yuxaabiil la tudd mooy li siiw Imraan amoon na téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñaar waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at boroom xam-xam histoire yi wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin yi mu daan joxe ab dund jamono boobu te mu joon jëbbuli ci ñaari loxo Yuusuf wax nañu bi mu faatoo ku ñuy wax Qaabuus bun Mus'ab moo fi toog waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ doon ku dëng doon ko gudd fan ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatoo alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bu mu faatoo moom Qaabuus moom yi mbokk mu ñuy wax Abul Abbaas ibnul Walid bun Mus'ab bun Rayyaan toog
waaye moo yées Xaaboos gën koo kàccoore ak nguuram yàgg lool moom itam banu Israil ginnaaw bu Yuusuf faatoo ñuy dund ci lool yi waaye nag dund ci biir nguur gu targoo gi waaye teewul rek ñuy dund ci desiti dine Ibrahim ji leen Yuusuf bàyyiloon dana ci loolu lañu wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi yàlla yónni woon Muusa ñëw Firawna mi yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II Ramsis Assaani waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiite woon xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra Firawna moom nag menn mësu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon kenn gënu ko rëy ay wax kenn gënu ko ab xol gën leen a gudd fan lool ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil ndax daf leen daan mbugal di leen jaamuloo def leen ay surga xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey xeet wuy tabax wii xeet di bay wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu deme ñi yelloo wut xeeti liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj te mooy lempo ni ko yàlla waxe ci alquran ni yasumuunakum suu al azab yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum muy jamono bu ne ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw di rey seen doom yu jigéen di rey seen doom yu góor di fi bàyyi doom yu jigéen yi Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiyallahu anha mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sëtaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf te jëbbul woon mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jëbblu muy Asiya ak Hasxiil ak Maryama bintu Tamusa Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yuusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere jamono bi bani Israil bëggee génn far réer bañ amee jaaxle Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin ni leen saa bu ngeen demee bay génn da ngeen ma génnee waale suufas Misra yóbbu ma ci suufas Filistin kon jort nañ ne réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg Muusa bi muy wër di gëstu ku ko xam ba as tox na xam le ni xam naa ko Muusa ni ko nañ dem goon ma ko mu ne ko ooma kàttanug dem xanaa danga may tungoom Muusa tungoom ko ñu dem ba ci dexug Niil bañ demee ba ci dexug Niil mu wax ni fii la nekk dangay ñaan yàlla ndox mi randu bi Muusa ñaanee yàlla ba ndox mi randu jigéen ji dox ba ak si taxaw ni fii lañ dencoon Yuusuf bañ ko gasee fekk fa kees ga ñu yanu ko yóbbaale kooku mooy Maryamu bintu Tamusa Firawna wax nañu dafa gudd fan lool ci ñoom am nañu ni sax amoon na 4 téeméeri at lépp rek ñuy dund bu metti boobu yi ñoom bani Israil bi yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare ci bani Israil la yebal Muusa alayhi salaam te su di yu nettali ci juddug Muusa wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jóge baytul maqdis ñëw daj néegi Misra kapp lakk ko lakkaale mboolem xippe yi muy waa Misra bàyyi fi bani Israil Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tënikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xame biddiw yi laaj leen géntam googi ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow moo lay not te dana la génnee yaag sa waa kër ci sa suuf si te sa diine ji dana ko soppi te jamono ji muy ñëw jege na soreetut
jamono ji mu war a juddu yegsi na. biñ ko waxee loolu Firawna daal di digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israil waa bani Israil nañu ko rey. daal di boole jigéen ñi daan doon ñépp daal di leen di digal ñuy wër di bind mboolem ñu tollu ay diggante ak ñu toll ci seeni weer di wax ni ku ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko bu dee góor ngeen wane ni diw jur na góor. léegi jigéen ñi di liggéey boobu yi ku judd bu dee góor ñu wax reykat yi ne leen kii góor la jur ñu daal di koy rey ca saase, bu dee jigéen ñu bàyyi ko. danañu wéy ci loolu yi di ci wéy ba mu am diir bu yàgg. nee na waa Misra dajaloo ni Firawna liggéey yi nu bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw, ndax xale bu góor bu dëgër bu yokk ci bani Israil amatul te seeni màggat ñi ngi faatu. nee na Firawna ni leen kon nañuy def bu ñu reyee am at jënnal am at. alhamdulillahi allazi jaazi man ahsanu